waaye réew mi dana tàkk te yow yor nga këyit woo xam ne bii saa bu la neexee dem bu la neexee dikk loolu kenn warul la ca déglu te bokk yi dañuy seetlu woote yu baree bari buñ ko wootee ña ko woote néew na muy jeex fekk leen fa dañ ciy def yeewute gu mat sëkk ñoom ñooy ne ca kanam waaye su yëf yi tàmbalee tàng dañuy daw wutali takk der yi su ko defee takk der yi jàpp leen dugal leen ci oto rawale leen ñu mucc ci yëf yi ña fay des fa néew na loolu nga dégg ñu ne ña jiite woon yëf yi ña ngay wër di seeti ña ca am ay gaañu gaañu wala ña ngay jaale ña ca faatu kon kenn ñi gaan nga jàmm ni ñuy gaan nga jàmm te bokk yi réew muy tàkk yàlla nu ci yàlla musal dañuy jàpp ne ña koy wax musuñu ko fekke dañ ko mus a fekk ku ko mos a fekke jàmm rek ngay gàtt nga jërut ñuy dugg ci ay leeral waaye mën ngaa jëm dëkk boo xam ne bii fukki kilomètre dong la ak fii nga nekk nga def ci yoon wi ñaari waxtu ak dara ndax foo dox ñu la taxawal yoon wi nii mu jube woon du ñu jube dañuy teg ay taxas loolu lañ xam ñun kaw gi ay taxas lañ xam dañuy taf ay taxas ci wet gi boo ko rombee wëraat geneen taxas mel ni jaan ciy dox saa su ne ñu ne wàcc leen ñu xool daamar ji ngeen dugg ba xam yéen ñi yor ngeen dara wala dara nga ci boole ko nit li mu ko kenn boutique yu mag yépp des cay teg loxo courant bi du saa bu la neexee taal mu tàkk kon bokk nañuy ñaan tey gàtt nga ci xam boole ko bu génn mënta ñàkk boo génnee doo xam ba xam da nga dellu si waaw wala déet yal nañu ci Yàlla musal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mas di wax ne sibiru daal yàlla ne ko yàlla arak yàlla bu mbarkeel yonent bi ne ko déet way bul waxe noonu bu fi ŋàññi sibiru kara ŋàññi sibiru nag la muy xalaat mooy la sa gan la sibiru ci teg nit léeg-léeg ñaan lu ko dara ñun daal sibiru woon moo tax muy ŋàññi sibiru yonent bi ne ko déet sibiru jàmm buy doxee ay soxlaam la yow kay delkaat nga ku sibiru wér ci jàmm xanaa xamoon ne sibiru daa bari ay njariñ ndax ku sibiru ba jug bu sibiru sa mettee dëgg ba muy séen ni ñu koy léebe léeg-léeg naan ma nga doon séen néegi bar sax dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf